final poids lourd ordinateur. Ordinateur, fils de Batlin. Di bëggé wa sarti di ñëw ko xamna ba nga sarti di ma nglay bëggé di la siar waye fatima père am di fal serigne abdou ndom borom paracel bu batti di l'avanceur de jurna bu kar jonne azar joueur wa wa xaar juuf do mu ndey bu kar jonne bu rek rek siar na la ba pla dir fay bo ordinateur tay waye rum de wona wax lolou ay fatou ma fi sen badan rumis man jaga ñaw departement de mbour reso de ties tay waye amna suñu president basirou diomay fa la yewo da ay fi sen ñoy yor boss bi tay waye kontan kontiné mer maîtrise gaay waye bu len faté abonné ak partager tay waye Mustafa Diouf ordinateur.